asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dongay tërbiye yi mbokki soppee Sëriñ Saaliw yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziyaare nuyoo beeg ziyaare ñu ngi si jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal sa borom mu yàgg fi lool te wér di ñaanal Sëriñ Seex mu Sëriñ Saaliw moom it mu yàgg fi lool te wér di leen wax ni comme niñ leen ko baaxoo waxee rek tey ajuma la 12 daayira Xelkoom Daaru Manaan ñi ngi ànd ak seen site bii di Xelkoom net ñu ñëw fii si Touba Daaru Manaan si xaw ga fekk fi daayira soppee Sëriñ Fàllu mu mel ni ñoom daayira soppee Sëriñ Fàllu gii nga xam ne moom lañ fekk si miin nañ seen kanam ak seen i jëf si tool yi nga xamante ni ndigal lu Sëriñ Seex Saaliw jox dongo yi la te ñoom ñu fas yéene kenn du leen si man te kenn mun leen si ñu doon si ay jàmbaar lool mu mel ni tey jii nag ñu ngi toog ak Sëriñ Fàllu mi nga xamante ni moom mooy porte-parole daayira Touba Daaru Manaan si xaw ga ñu fekk si leen daan ànd na ñoom àndin wu rafet nag ba tax saa su waxtu bu tollee fii rek dañuy faral di doxantu si mbokk yi nga xamante ne ñoom la ñuy àndal liggéey bi di fa dem te xam ni war nañ faa dem saa su ne waaye ñoom it liñ jàppee liggéey bi rek mooy ñun niñ ko jàppee moo tax saa su ne dañ leen di bàyyi ñuy doxal su waxtu bi tollee fii nag dañ faral di leen seet si su ko defee ñu ànd xam ni ñu waajalee liggéey bi kon nag ñu ngi leen di jox rendez-vous toujours rek Xelkoom net képp koo xamante ni daal yitteel na la nga bëgg a xam lu gën a yaatu si liggéey bi rek ñu ngi lay jox rendez-vous Xelkoom net kon Sëriñ Fàllu tey mbokk Xelkoom Daaru Manaan ñoo agsi woon fii si Touba Daaru Manaan si xaw ga ñëw fekk leen fi nii ñu fekk leen si fekkin wu rafet nag ak jotaay bu taaru macha allah di wax ne rek ñu ngi leen di laaj ba xam mbokk yi nan lañ waajee liggéey bi ak nan lañ si fas yéenee àndaateeg Xelkoom Daaru Manaan ak ànd gi ñoom ba xam lan lañ gis si ànd gi bisimilah kon Sëriñ Fàllu. A'uuzubillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu sant yàlla sunu borom julli si Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant Seexul Xadiim bu baax ñoo ngi nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo teew fii yëpp rawatina waa daayira Daaru Manaan di dongay tërbiye Sëriñ Saaliw Mbàkke ñoo leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di jiital si nuyu beeg siyaar bi xalifatul am Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru te di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam te wéral ko te di ko ñaanal Sëriñ Seex Saaliw Mbàkke ba lépp loo xam ne naan nañ ko liggéeyal seen maam ya sunu borom defal leen lu kaw seen njort waa daayira soppe Seex Mamadu Fadal ñoo ngi am ak mbégte goo xam te ni am nag tàmbali waaye amul ak yemukaay ndax di ko jëmale si waa daayira dongay tërbiye yu Sëriñ Saaliw Xelkoom Daaru Manaan xam naa dama lay joxaat kàddu gi ginnaaw bi ma nuyoo ba si kanam incha allah bi ñu doxal. jërëjëfati Sëriñ Fàllu si nuyoo bu am solo boobu ñu ngi si santaat bu baax a baax te di sant bu baax a baax waa Touba Daaru Manaan si xew ga di rafetluwaat bu baax a baax rek seen doxin ak ànd bi nga xamante ne ñu ngi koy ànd di ko liggéey Sëriñ Touba Sëriñ Saaliw ànd bi macha allah rafet na lool mu mel ni kon Sëriñ Fall ñu ngi lay laaj ba xam waa Touba Daaru Manaan si xew ga ñoom wàccaay ban lañu waajee liggéey bi ndax waaj nañ ko comme waaj bañ si daan demee ak ba xam yokku nañ ko loolu tamit Sëriñ Fallu kon ñu ngi koy laaj bu baax a baax bisimilah. waa jëwriñ waa daayira soppe Seex Mamadu Fadal comme ni nga xam ne moom lañ daan waajee wàccaayu liggéeyu Xelkoom bi noo xam ne nu ko raw lañ ñu waajee ren ji te di ñaan suñu borom may ñu fekkee ak tal ñu ñaan yàlla may ñu fekkee ak tal ñu dem si bisimilah rahmaani rahim te dellu si waat si alhamdulilahi rabbil alamin waaye lépp nag ñu koy sante suñu jëwriñ ji nga xam ne moom moo ñu daan tette muy Sëriñ Daam Jóob ginnaaw bu yàlla bu ñu tàmbalee dem si liggéeyu Xelkoom si moom la jaar defe naa Xelkoom lañ dëkk a dem si topp yëpp ñuy dem Lagan booba tey donte moom nekkatul fii it waaye taxawaayam chaque jour moom heure bu liggéey bi jubisee rek moom mi ngi si ñun boo xam ne donte nekku fii waa daayira bi am na ay jiwriñ yoo xam ne ñoo ngi fi nekk liggéey bi bañ déggee ñu ne le 26 lañ jàpp liggéey bi incha allah rabbi booba la waa daayira bi jub lépp loo xam te ni war na fa rek ñu ngi koy fàggu incha allah rabbi ñun tamit nag waa daayira bi am na cant goo xam te ni ñoo ngi leen koy canteel yéen waa daayira Daaru Manaan ndax ñoo ngi gis ak
positif goo xam te ni ak taxaw bu ñu yàlla boole sa liggéey ba chaque année bu ñu ñëwee ñoo ngi gis positif gi nga xam ne moom ngeen ñuy wan ak yar bi nga xam ne moom ngeen ñuy wan ak positif gi ngeen ñuy wan si tool yi ba nga xam ne waa daayira soppi Sama Fadal dañuy roy si yéen ndax defe naa ne bañ dalee ànd léegi mu yàgg te bu doon dañoo ñëw wan leneen yaakaar dootuñ fa ñëw waaye li ngeen ñu wan ibbil ñu seen bopp bu ñu fekkee ak dong yi sax da ngay mel ne ñoo bokkoon daara ja te ndax te liggéey bi rek moom moo ñu boole kon loolu seenu positif la ak seenu liggéey daayira bi nag man maa yor wàllum porte-parole bi ki ñu taxawaloon sàng mooy jëriñu sëñ Mouhamadou Sarr la tudd bu dee si soxna yi soxna Matick la tudd maa ngi tudd bu baax ñoom laa waroon a jiital sax si nuyoo bi maa ngi leen di tubal bu baax waaye daayira bi moom buñ ñëwoon bu daayira bi tasee sax ñu gontu dem liggéey pare nañ pour dem incha allah rabbi buñ ñëwoon bu daayira bi tasee nii sax ñu dem ñoom pare nañ pour dem dañuy ñaan suñu borom may nu fekk ak tal barke Serigne Diouf defal ñu ay xewal bañ dem si bis rahmaani rahim àggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi lay sant bu baax di leen gërëm. waa jërëjëf sëñ Fallou jërëjëf mbokki daayira Touba Daaru Manaan waaye jërëjëfati tamit mbokki daayira Touba Xelkoom Daaru Manaan mu mel ni tey daayira bi saf na sàpp Daaru Manaan ndax mbokk yi nga xamante ni ñooy dong tarbiyewu te nekkoon Xelkoom te di dajale fii seeni mbooloo ñoom it Daaru Manaan kese Xelkoom la nekkoon mu mel Daaru Manaan googu Daaru Manaan gii la ko sëriñ bi duppee kon day mel ni lii moom beneen mbir la si waaye di leen ñaanal bu baax a baax rek comme ni ko sëñ Fall waxee si kàddu yu rafet yi te kàddu yu sell yi waaye di la wax ne rek mbokki dongo yi tamit dafa am baat boo xamante ni dañoo faral di ko jëfandikoo te suñu yaakaar ji sëriñ Saliou Mbacke waxoon ko yàlla na yàlla doole ay leeram ndax ku ne xam na ne sëriñ Saliou moo noonu du ma fekk lu yàlla yaatal ma koy xatal mu mel ni mbokki dongo yi tamit dañoo barkeelu si wax ci sëriñ boobu noonu fas yéene wu ñoo fekk lenn lu sëriñ bi yaatal ñu koy xatal ndéem xam nañ ne mënuñu koo xatal ndax lu mu yaatal mu yaatu kon si foofu la ñu fas yéene teg suñu tànk di wax tamit ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp képp koo xamante ni daal suñ jëm ak si wu fa te ngay dégg suñ kàddu jàppal ni moom moo si sa woote kon dañuy bàyyi suñ Fall rek mu woo ñi mu war a woo si gox bi su ko defee di leen joxaat rendez-vous rek Xelkoom net ak le 26 incha allah taala kon suñ Fall nga woote rek ñu soppi jotaay bi incha allah. waaw kon woote bi ñun ñoo ko déggandoo ñun ñëpp bu ko defee ñu takkaat rek te waajal ko bu baax incha allah rabbi maa ngi woo képp koo xam ne rek daayira soppe Cheikh Mouhamadou Fadal nga bokk ak koo xam ne soppe nga ak koo xam ne si koñ bi nga nekk te fas yéene ànd ak ñun si liggéey bi ñoo woo ñëpp le 26 incha allah rabbi le 26 lañ bëgg a départ incha allah rabbi fii la ñuy jugee le 26 incha allah rabbi fii nii ñu daan dajee rek si buntu bitig bi fii lañ fas yéene dajee incha allah rabbi daal di dem Talibes fa la ñuy duggee ji incha allah rabbi maa ngi woo ñëpp di leen woo ñu dem si Xelkoom net incha allah rabbi tapé vidéo yi incha allah rabbi. jërëjëfati sëriñ Fallou jërëjëfati sëriñ Fallou kàddu yi matale na kon ñu leen di jox rendez-vous rek mbokk yi ñoo ko déggandoo ñun ñëpp ñu daje Xelkoom net xool fa li nga xamante ne nii mooy image yi nga xamante ne moom la ñuy jël tey di leen wax ne Xelkoom net site la boo xamante ne nii saa su ne ñu ngi yaatal liggéey bi si gox yëpp ak mbir yëpp képp koo xamante ne nii daal am nga yitte ngir xam dëgg doxee ni liggéey bi ni muy doxee dees na ko yaatal foofu kon ñu leen jox rendez-vous Xelkoom net di leen jox rendez-vous le 26 incha allah di ñaan sama borom mu defal ñu fekke ak tal te yàlla yóbbu ñu ko nekk sëñ Fall waxee si bisimilahi rahmaani rahim ñu àggale liggéey si alhamdulilahi rabbil alamin di leen fàttali liggéey bi nag liggéey bi mbàcc la ak mbees roñ gerte roñ ngooñ for paak ya liggéey bi nag la ka man xëy na fàttalee moo mënta ñàkk waaye day mel ni mbokk yëpp xam nañ ko moo di rato fourchette léegi képp kuy dem na ñu ngi sàkku soo mënee gàddu benn paan bu mën a jeer ndax gerte gi nu mu gën a setee rek suñuy mbir gën faa defaroo lu mu gën a setee ñu gën saa setee si ay ñaawteef kon nag lépp luñ ko mën a setal rek doyul ñoo xam ne sëñ Seex moom saa su ne mi ngi soññee si gën a seelal liggéey bi ndax xam na ni liggéey bi sell na waaye nag day mel mbir mi lu mu gën a sell rek gën a baax kon li nga xam mooy ay mâchoire buñ ko fàtte mâchoire nag ñuy jégalu si kàddu gi ñi nga xamante ni bëgg na leen kaa tekkil mooy li nga xamante ni mooy kubéeru ventilo yi loolu dafa mën a lay pàkk lool te gaaw si te ku ne xam na ni daa gën a jàppandi si ak jeex kon ñu ngi leen koy fàttali waaye ñu ngi leen di fàttali ay parla yi day gaawal roñ ngooñ mi
ndax buñ tollee si war a roñ ngooñ mi parlaay ñoo gën a gaaw bool yi waaye bool xeetu bool yi nga xamante nii tamit bool yi jëfandikoo la ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax ndax mbooloo ma fay dajekat day mel ni lu jëfandikukaay bi gën a yaatu rek mu gën see baax lu mel ni ak mana yi ak kuddi yi buñ ko fàtte waaye tamit buñ fàtte benn yoon li nga xamante ne ay saako la yu mën a roñ gerte gi ndax yooyu yëpp day bokk si yi nga xamante ne nii day gën a jàppandi liggéey bi kon bu kenn xeeb benn saako di leen wax ni képp koo xamante ni daal duggaan nga si daara ji fekk saako ceeb ya fa jeex nañ dajale yëpp bu ko defee dugg si borom bitig yi tamit laaj leen xeetu saako ceeb yi jeex dugg si bobinière yi laaj leen kubéer ventilo yi waaye buñ fàttee dem côté gaar bu ndaw ut fa ay rato ak fourchette ndax kuy dem xarekat yóbbaale sa ngànnaay daa gën a wóor dem di abbi ngànnaay alma ma raykat rey naa moo ko gën a wóor te day mel ni dañoo jëm si xare kon ñi ngi wàcc foofu kàddu gi rek di ñaan sama borom dal ñoo defal tawfiq di leen joxaat rendez-vous Xelcom net incha allah jërëjëf